góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. Ada Fass a ngi noonu di préparé wu di waaj a génn macha allah Ada Fass a ngi noonu waaw Ada Ndakaaru gaa yaa ngi noonu di ko préparé. liste rek ñu katapila. gaa yaa ngi noonu di dugg liste rek ñu katapila. boy gaa yaa ngi noonu di dugg Ada ngi préparé wu. Ada ngi noonu di préparé wu oto yaa ngi nii. waaw barrière yi gaa yaa ngi noonu di ko waajal Ada xam naa léegi mu kii macha allah Ada ngi noonu di préparé wu Ada ngi noonu di préparé wu Ada ngi noonu di Ada waa taxawoon ni Ada Fass ngi noonu di préparé wu macha allah moo ngi tëb di dal bëre ngi noonu di préparé wu puusal tuuti rek bëre ngi noonu di préparé wu macha allah gaa yaa ngi noonu moo ngi noonu gaa yaa ñu ko xëpp affaire yi waaw na ñam fii rek do kaa leen ni génn leen yéen ñëpp fii. waaw génn leen waaw yaa ngi en direct yaa ngi en direct bi yaa ngi en direct say génn leen say génn leen fi yéen ñëpp waaw mbërë ñi topp Ada ngi jëppi macha allah
Ada Fass Ada ngi xabtalu Ada Fass booy ñaaxarañ loo lu leen def booy ñu aara si xol non man waxuma loolu man booy lu leen ñaaxarañ loo def lu leen ñaaxarañ loo def waroo leen wax loolu gara ñaaxarañ bu toll nan booy ñaaxarañ loo suñu xarañ loo loolu ngay wax booy lu leen ñaaxarañ loo def góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw a daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal
daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kàttan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi